ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. waaw xam naa ne day Macky Sall moom jaxase na côté yëpp kilifa diine yoo ko dese woon léegi nag wala boog kilifa tarixa yi laay wax ndax boo nee kilifa diine ku amal njëriñ société bi la ku amal njëriñ diine ji la ndax kilifa diine dañ koy laaj ay masala muy tontu nit ñi di leen ubbee di leen xamal seen diine ba pare itam di leen waxal li leen di lor ci réew mi ñu koy moytandiku di leen waxal seen njëriñ kooku mooy kilifa diine. léegi nag mën nañu wax ci kilifa tarixa yi léegi kilifa tarixa yi ñoom su fekkente ne Macky Sall dafaa dem ànd ak ab dongaam ñu ne léegi kooka kat moom la teg ba koo proposé Sénégalais yi Sénégalais yi duñ nangu ku leen tànnal ab président Sénégalais yi koy tànnal seen bopp léegi nag su fekkente ne dañoo dem ci kilifa tarixa mu ne Amadou Ba moom mooy futur président loolu yaakaar naa bu ñu ko tekkee ci wolof day mel ne kon mooy président bii di ñëw daa mel ne loolu la de bu ñu ko tekkee ci wolof may wax ne waxam jooju dara du ci dëgg xam nga lu tax mooy suñ borom moo ne waa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha lu fàddu lu ak seegu yàlla rek ko xam kon képp ko taxaw ci seen kanam di leen wax président buy ñëw ëllëg waxu dëgg buñ fàtte ne ca gannaaw am na kilifa yoo xam ne fii lañ génnoon daal di ne Abdou Diouf am na ku ne woon gént naa Serigne Touba ne ma Abdou Diouf mooy jël réew mi loolu ay kàcc la dara du ca dëgg léegi am na keneen koo xam ne nee na woon Abdoulaye Wade mooy gañewaat loolu ay kàcc la dara du ci dëgg kon yaakaar naa ne bu ñëwee ba tey ñu wëlbatiku naan ni Amadou Ba mooy président bii di ñëw loola dara du ci dëgg parce que di accès gut yàllaa ko xam te yàlla mooy décidé te la muy décidé na ko ba pare képp koo xam ne nag yaa ngi bàyyi cër bi la nit ñi joxoon di jéem a dugg ci cërub yàlla naan da nga cay jéem a am xam-xam yàlla da réex sa ndigg loolu moom ne ko ku ne xam su ko defee nag gannaaw ba nga xamee ne kilifa tarixa yi wax nañ fan féete ñoom nee nañ Amadou Ba lañ àndal ndax maladie yi ñu leen di jox kat bëgg na système bi continuer ñu koy man di jot bàyyi seeni taalube kon ñooñu moom fan féete wax nañ ko kon yaakaar naa ne ñooñu buñ nee Amadou Ba mooy président bii di ñëw wax jooju du dëgg tey te du dëgg ëllëg suñ ca jógee nag demaan nañ Kaolack fekk fa geneen kilifa mu naan Macky Sall lim def ci réew mi baax na parce que lim ko war a defal na ko waaye la muy jàmbat daal mooy mel na bëggaat na ab malet ndax ma nga naan ko nee nañ danga maa jox malet te joxoo ma dara kon moom ma ngay wane ne kon dañ ko war a indil malet bi kon kooku njëriñal taalibe bi ñuru ko te jamono bi mu wax loolu rakkam ma ngi te bitim réew daw rakkam réew mi ki mi tagg bu nduxataal na ko ba rakkam daw na génn réew mi te moom ma ngay tagg kooka kon kooka la mu nekk wax dëgg yàlla wuute nag la ay maamam ne woon te itam tekki ne adduna rek ko ñor rawatina koo xam ne sa benn tànk ngi yowmal xi am benn baa ngi ci adduna nga waroon a amuk ragal yàlla war a rus yàlla mais rusatoo yàlla lu dul rek di xalamal koo xam ne alalu askan lay jël di la ko jox te alal ji la jox xam nga ne léwu xam nga ne du alal ju dagat kon ñooñu itam waxal nañ fan féete beneen bi ci des itam demaan na dëkk bu ñuy wax Cenaba nee nañ ko yaa baax li nga fi def kenn defu ko fi nangam ak nangam waaw ndax moom biñ ko defagut njiitu réew mi ca jamono yi 2012 bañ ko defagut ndax booba mas na leen a defal dara kon lim leen di defal alalu askan la jël di leen jox ngeen wel ba di ko tàgg bàyyi fa la askan wi di jooytu ngeen bàyyi ko fa au lieu que ngeen wax ca xanaa da ngeen a fàtte ne ñun rey ci 2021 ak 2023 ñin ci rey seeni taalube lañ da ngeen a fàtte loolu xanaa seen taalube yooyu ñu rey au lieu que ngeen taxaw naqarlu ko ci kanamu kiñ ne moo jiite réew mi ngeen na ko kat di nga def jaaduwut ndax ay bakkan buñ ko reyee bakkan daa foor dañoo war a ubbi enquête ña ko def nga jàpp leen tëj leen ci kaso bi ba damm ci ceebi ja wala sax ñu rey leen ndax ku rey nit moom rey rek a ca jaadu bu dee moo ko tey ku rey nit te tey ko moom rey doo nga ca jaadu woon parce que loolooy tax société bi mën a dund ci ak dal au lieu que ñu wax loolu ñu ne ca pateeram ñoo ne kilifa tarixa lañ mais nekkuñu kilifa diine te képp koo xam ne yaa ngi toog ci kanamu taalibe di wax su boobaa war ngaa sóoraale yii war ngaa sóoraale am na koo xam ne kat farut ak man ki ma faral te loolu élection yi passé wane na ko ndax Macky Sall bu ko kilifa tarixa yi àndeek moom itam bu kilifa tarixa yi àndeek moom dëkk yëpp dañ ko faa gañ dëkk yëpp dañ ko faa gañ kon loolu war naa xam ne kilifa yi lii ñu koy wax ak li taalibe yi bëgg du benn yéen taalibe yi itam yàlla yéene leen ci alxuraan Sëriñ Tuubaa yéene leen ci téere yi mu bind ab sëriñ daal day doon koo xam ne day jàng sharia jàng aqiiqa ba pare nag tega ca yoon wa alal kitaab bi wa sunna ku ngeen gis mu jël tànkam teg ko ci alal kitaab bi wa sunna
ànd leen ak moom kookaa nekk ca yoon wa koo leen gis nag mu teggi tànkam lu dul ne alal bi ngeen ko jox ay tabax lay ëppalanteeg takk ay jonga maaka wuti oto gaare parkinu oto kooko day dub sëriñ ndax bu matoonu sëriñ lam dajale ci parkinu oto lam dajale ci immeuble lam dajale ci ay milliards def ko ca banque ba su defoon la mu war a def la ko lislaam digal du dajale alal ju toll noonu ba alal jooju di fa fekkante kon li muy tekki mooy ab sëriñ buñ ko dee jox daa war a am ñoo xam ne laaja leen tax a jóg waaye boo demee ci kër sëriñ si ñay indi danañ leen may buntu ngir ñuy mën di indi waaye ñay laaj leen déeni boolege fu ab indi am nag ab laaj dafa war a am kon ñiy laaj dañ leen a war a promettre bàyyi leen ñuy laaj kon li muy tekki mooy sëriñ amatu fi sëñ Touba liñ ko daan jox ay nit dañ daan taxaw di ko laaj sëñ Touba liñ ko daan jox borom alxuraan yi da leen ci daan jox liñ ko daan jox da daan taxaw borom xam-xam yi waaye léegi jamono wëlbatiku na dem naa ci kërug sëriñ bëgg kaa gis waaye dañoo lànk ne du ma ko gis jenn jigéen ju xeesal mel na golo gu ngas muuroowut sax muuruwut ni ko lislaam sante mu sole ko solowut noonu te ba mu ñëwee gis naa bukki néegee dañ ko ubbil bàyyi ko mu jàll loolu la muy tekki mooy adduna yàqu na loolu sëñ Bay Jaxate doon wax naa adduna yàqu na yaxeet te kilifa yee ko yàq kat du séeri nit a ko yàq kat kilifa yee fi doxu ko fo waaye kenn ku ne xam nga ni kilifa yaa ngi fo kenn ku ne xam nga loolu kon ñoom bu fekkente ne dañoo taxaw ci kanamu njiitu réew mi am complexe am pour wax ko dëgg lu dul di ko xalamal nañoo xam ne taalibe yi d'accord ñoo ñoom ci loolu te ànduñoo ñoom ci loolu te di ci kanam réew di gët su élection ñëwee danañ xam ba xam kilifa yi ñoom dañuy wate ji wala ñoom duñu wate ji jërëjëf dañuy daal di des ci gàmm gi ba tey ñu jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Moustapha Sy nekk itam ku ñu ràññee loolu nekk itam njiital Pire moom gis nañu kàddu yi nga xam ne nag daal dinañu koy wax ginnaaw bi nga xamee ne waa Yewwi Askan Wi ñoom dem nañu fa muy wax ne jàppoo ne itam kàddu bi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xam ne moom Ousmane Sonko ne bu ba fa waa Yewwi Askan Wi demee di ko seeti moom dafa dem mel ne kuy kiris lu mel ne ku bëgg di wax ak ñoom est-ce que jàppoo ne itam loolu dafay kii nii dugal ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko naka nga gisee kàddu boobu nga xam ne kii di Serigne Moustapha Sy donte na sax da koo wax noonu rek waaye jëpp ne da koo wax ngir pëtëxal ñi nga xam ne ñu ñoo di waa Yewwi Askan Wi naka nga gisee kàddu boobu nga xam ne Serigne Moustapha Sy yëkkati na ko. waaw kay jërëjëf waaw sëñ Moustapha Sy de daf ñoo waroon a wax xabaar boo xam ne dañ cey jëlee xam-xam waaye loolu mu waxal Ousmane Sonko nag man gëwuma ko damaa jàpp ne am na lu muy wut waaye day bu fekkonte ne daa naaturoon ci mbir moom moo doon gën ca moom te itam ci la ko nit ñi di gën a joxe respect doole ca lañ ko jotoon a jox waaye bu ne Ousmane Sonko ñun Ousmane Sonko xamuñ ko ci tapare ndax Ousmane Sonko yàgg na ak ñun problème bu mu am da koy génn communiquer ko ak ñun waxtaan ci ak ñun Ousmane Sonko bu fekkonte ne tey daa bañ a recevoir Yewwi Askan Wi xanaa dana ko bind ci page Facebook am wala boog dana ko wax ñi mu dendal am na ñu koy waxal ba léegi kon waxi sëñ Moustapha Sy jooju moom lim discours bu mu def ci gàmb gi am na yu ma ci d'accord waaye boobu moom dama koy teggi sànniwaat ko ci yan nga d'accord après nga ñëw ci yi nga xam ne d'accord nga ci yi nga xam ne sëñ Moustapha Sy ñëw su ko defee bee daal moom li may wax mooy d'accorduma ci te itam gëwma ko bu ko defee nag Ousmane Sonko itam loolu war naa am lu ci tiire war naa xam ne loolu sëñ Moustapha Sy de nekkul ku am sutura koo xam ne jar naa dénk secret naka wóor na nag bis bu ko waxee secret bis dana ñëw kat mbooloo mi bari mu wax ko fa kon Ousmane Sonko xaw ma da nga ko seetaan xaw ma doo ko seetaan waaye li ma lay digal daal mooy secret moom na nga moyte ñu ngi koy waxal bu baax ndax sëñ Moustapha Sy loolu mu wax kat wax ju garaaw la te man donte nag man gëwuma ne sax saw doxalin la ndax lépp loo ma sa toll ci aw doxalin waxtaan nga ci ak ñun kon man gëwuma waxam jooju waaye nag na nga ko bàyyi xel parce que bu ëllëgee boo wéeteeg moom ci wax it wax ko dara itam bis mën naa ñëw ndaje ma bari rek mu génn wax loolu de loolu na nga ko suuraale bu ko defee Yewwi Askan Wi tamit la ma ci waxoon rek laay dellu waxaat nee naa la woon wóoluwuma leen ndëgg sërëx yi nga xam ne tegal nañ ko Ousmane Sonko yëpp Barthélémy Dias ak Khalifa Sall exemple lan ci ndax nee nañ kat bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko di nekk ci Yewwi Askan Wi nee nañ ñi ngi daan waxtaan ak Macky Sall loolu yéen Sénégal yëpp dégg ngeen ko kon su ko defee Ousmane Sonko itam na bàyyi xel ci waa Yewwi Askan Wi ba lépp lu muy defit ne leen ko nëbb man jàpp naa ne sax stratégie bii mu teg jàpp naa ne nëbboon na leen ko parce que buñ ko xamoon nëgë ni gis nga ci ko taxle ba leen ci télé yi wax ko waaye Ousmane Sonko def na ceen moog waa parti booy waxtaanal sa waa parti ñi nga xam ne am nga ci ñoom confiance te jàpp ne duñu war ay patriote pire lañ booy waxtaane ñoom nga waxtaane ñoom kon stratégie bii ñu def lu baax la te jàpp naa ne Yewwi Askan Wi yëguñu ko ndax buñ ko yëgoon jàpp naa ne ba léegi téelee nañ ko ci télé yi kon loolu moom maa ngi lay moytu loo daal
sëñ Moustapha Sy say secret nga di ko nëbb ci moom beneen bi ci des itam waaye Yewwi Askan Wi nga di leen moytu ndax gis nga bi nga nekkee ci géew bi kenn ku ne ñaar fa ñett ñu ne ñu def conférence de presse ne yow la ñu àndal biñ la jàppee teg la loxo booba tey saa yu ne dañuy manifesté wu ñu ne tere nañ ko ñu daal di toog ne yàcc daal di bàyyi kon dafa mel ne am na luñ bëgg ñoom itam di ko tànte ngir lan mooy saa yu ñu leen tere ñu bàyyi kon day mel ne ñoom ñoo la jaay ba pare li ñuy wax naan dëmm ray la jaale la daa mel ne dañ laa ray ba pare ñoo bëgg laa jaale su ko defee yow itam nga bàyyi leen xel ñoom itam loolu moom d'accord naa ci beneen bi nga xam ne nag d'accorduma ci mooy loolu laa ne d'accorduma ci laa bëgg a wax mais ma wax léegi laa ne d'accorduma ci beneen bi nga xam ne d'accord naa ci mooy nee na Yewwi Askan Wi dañ kaa woo loolu itam waru ko woon a wax parce que daa weer seen secret waaye même Yewwi Askan Wi bu fekkee dañ kaa woo ne ko dañoo bëgg a dem seeti ji Serigne Mbaye Sy mu ne leen jëru ko ndax wax na fi mu féete ba pare bu ko Yewwi Askan Wi waxee ne ko ah ñun kat militants yee tax ñuy dem maanaam daal dañuy maslaa noonu rek waaye donte gëmuñu ko sax dañuy maslaa kon warul woon a wax ne Yewwi Askan Wi dañ kaa woo donte nag tudd ca kenn nag kon loolu itam waru ko woon a wax waaye ànd ak loolu lépp nag d'accord naa ak moom ci ne kat jërute siyaara ji ndax moom fa mu féete wax na ko ba pare Yewwi Askan Wi bu ñu fa demee xanaa du leen ñaanal naan bëgg naa ngeen jël réew mi ndax moom fa mu féete wax na ko kami ñaanal na ko ba noppi nee na ko yow yaay jël réew mi waxul sax ne maa ngi am yaakaar waxul ne maa ngi ñaan yàlla waaye futur président la wax la muy tekki kon mooy mel na ne mbir mi am na ba pare kon kay wax dëgg yàlla bu ngeen amee fulla yéen tamit waaye kilifa bu amee gëdd moo ko may boppam bu amee nit ku ne nag fu laay jaay Dakar nit ki bu la faarewul bu ko faale bu la faalewul rek bu ko faale wolof nee na fu laay jaay Dakar sinon bu dul lor rek mañam da koy jeexal waaye ginnaaw sëñ bi faalewu leen ba wax na fam fare waaye am leen seen fulay bopp yéen itam téye seen bopp loolu daal d'accord naa ci ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo